asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi ñëw tey siyaar di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan yal na yàlla nangu ñaan yëpp te yal na ko yàlla boole. mbokk mi laaj ne daa bëgg ku ko leeral ñaaw njortu kañ lañ koy tere ak kañ lañ koy digle. waaw ñaaw njortu day ab jullit waru ko def ci koo xam ne mbitteem lu rafet rek la wane. saa bu see ab jullit won la ak baax jàppal baax googa. ñaaw njort bi ñu tere mooy gisoo ci nit ci lenn luy wane ne ab safaanañ ci moom ba noppi nga ñaaw ci moom njort. amaa nit ki nga xam ne nag bitteem ak mbon la day def lu bonte nëbbu ko kooku ñaaw njort ci moom lislaam terewu ko. waaye ñaaw njort bi ñu tere mooy nit koo xam ne gisoo ci moom lenn luy tax nga war a ñaaw ci moom njort ba noppi nga ñaaw ci moom njort. ñaaw njort boobu nag nga waxee ko mbaa nga jëfe ko mooy lañ tere. waaye bu dee lu rocc sam xel génnaat si nag loolu yàlla dafa jéggale wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag koo xam ne dafa amoon wala réem dénk ko 3 millions nee na ginnaaw ba nag wóol kooko faatu te bàyyi ay gone nee na mu dañ ko xaalis ba jënd ginnaaw ba mu jënd ci ay kër 2 kër nee na ba mu demee ba mu yàgg mu jaay ko ci lu mat 2 millions muy laaj xaalis boobu ku ko moom. waaw moom bu fekkee dañ koo dénkoon xaalis kooko faatu kon xaalis ba mu ko dénkoon da ko waroon delloo ñu jox ko njabootam ki ko war a doon. bu fekkee dañu ay gone tax mu denc leen ko it ñoom la dencee seen xaalis kon bu dee ay kër ñoom moom kër ya bu ko jaayee ñoom moom xaalis ba luñ ko ca may nag ñu xam ne ñoom ñoo ko may wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy labat nit yan kàddu la sañ a wax ak moom. waaw kuy labat nit de ki muy labat feeg takkagu ko jàmbur la ci moom kon kàddu yoo xam ne diggante ñaari way dencante rek lañ ko sañ a waxtaane muy luy jeqi bànneex seen biir wala yu mel noonu suñu ko wax ak moom feeg fa suñ ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xasida gii li Maahin Bachirin bindkat yi dañ ci wuute ñu bind bayit wii di sa'altu bi wajhillahi rabbi wa maliki am ñu bind sa'altu bi wajhillahi rabbi wa kaana li muy laaj loolu lu ci wér. yooyu de yëpp mën naa wér ndax sëriñ bi daan na def lu mel noonu daan na bind bu yàgg mu bindaat ko soppi ci dara jàpp nañu yëpp mën naa jóge ci moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli am ilimaan ju mu àndal ginnaaw ba ilimaan ja wuutal ko ilimaan xëy na am ngànt wuutal ko nee na boobu nag fekk ilimaan ji bi mu koy wuutal daa fekk mooy tari fatiha ndax day àggale fatiha jawal da koy tàmbaliwaat. waaw ku ñu wuutal de boo xamee fa sa ilimaan yamoon foofa nga tàmbalee boo ko xamul na nga tàmbaliwaat jàng ma wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax xaatim yi sëriñu tariyaax yi def ndax day dugg ci njabar. waaw xaatim di xawma dëgg-dëgg lu mu doon waaye daal lépp loo xam ne dañ ciy dimbandikoo ci lu dul yàlla ci mel noonu moom dañ koy tere ab jullit rawatina mu dee dimbandikoo ay jinne wala yu demee noonu bu dee yooyu laa lay bu dee ñaan goo xam ne nag nit ki alxuraan du ñu xam la wala ñaan gu ñu xam wax yoo xam ne bokkaale nekku ci di lu leer luñ xam loolu jël seen na ko jëfandikoo di ci sabablu ak mucc wala muy sabablu yokku. waaye bu dee loo xam ne nag xamul lu muy tekki wala dimbandikoo yeneeni mbindeef la ñàkk a sukkandiku ci yàlla la te loolu ab jullit waru ko def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sëriñ bi daa wax ci mawaaliq ne kañaana tax doomi aadama ya kenn ka rey moroom ja muy laaj ñun ñenn la ak lu ko waraloon. waa aadama dañoo wax ne dafa am ñaari doom ku tudd Qaabil ak ku tudd Haabil. Xawaa nag ñu ngi doon amee doom ay seex lañ doon bu góor ak bu jigéen jamono yooyu denc fa ko bokkal ndey ak baay dagan nga xam ne seex bu góoru kenn ki mooy takk seex bu jigéen bi ci def. Qaabil am na seex bu góor bu jigéen Haabil am seex bu jigéen ñu sant may Qaabil seexub Haabil may Haabil seexub Qaabil te fekk ki Qaabil seexe daa gën a rafet ki Haabil seexe mu lant ne ko kii man la juddoo ndool kon maa ci gën a yéen. Adama ne leen nag dangeen def ak jaamu yàlla ku yàlla nangu la ñu xam ne kon yaa ko war yor
wax ne Haabil moom ab sàmm la woon daal di jël ab gàtt bu duuf rey ko yàlla nangul ko Qaabil moom ab baykat la rek mu jël si ñam sumu joxe yàlla nangulu ko nag te la ko meree nag daan na ko dama lay rey léegi alxuraan di wax watlu alayhim nabaa ibnay aadama bilhaq id qarraba qurbanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-axar qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla nangul Haabil ndax ku ragal yàlla la woon nangulut Qaabil ndax ragal yàlla ci loolu la ko mere ngir bañ mu denc ki mu bokkal ki mu feexel tax mu rey ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon jiite timis bi mu jullee ñaar rakka toog taaya daal di sëlmal nee na bi mu geesoo nag ñi mu doon jiite am ñu ko ci tàllal ñaari baaraam gi woon ko ne ñaar rakka nga julli mu daal di jóg daal di àggale ndax julli ko wér na waaw bu fekkee ne bi mu àggalee bu fekkee loolu yàggut nga xam ne bi mu dafa sëlmal rek geesu ñu wan ko loolu mu daal di jóg kon boobaa bu sëlmalee tey sujjóot ba'da salaam su ko defee julli daal di wér incha allah allahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab jullit sañ naa takk ab chrétien te bu ko takkee nee na ndax bu feet yi ñëwee moom sañ na ko may mu jënd sàngara wala mbaam xuux. waaw jullit de sañ naa takk chrétien loolu day waaye doonte lu gën rawatina jamono yi waaye sañ na ko moom su ko takkee nag dafay bàyyi muy dund diineem waaye lislaam nag day tere dimbalante ci bakkaar naan sàngara ak lekk yàpp mbaam xuux ñëpp la ko yàlla tere du doon jabaram it du ko ci dimbale du ko tere nag boo doon lekk waaye du ko ci dimbale moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa am magam ju ne bitim réew nee na tabax këram def ci magasin nee na teg ko fa on ko ne ko ñëw bokk ci magasin ba lay lekkale def yëpp mu ne ko kër gi waaye nag ci turu mag gi la nekk waaye nee na ko nag ñoo ko bokk xaaj bi may naa la ko waaye niw tikkeet muy laaj loolu ci àtteb lislaam loolu de leerut ndax yu mel noonu daa war a am firnde bu ëllëgee ba ca kenn faatoo ka ca des ay njabootam xam ne lii moo ko seen way jura ko moomoon war ko doon waaye bu nekkee ci turu keneen bi moom jees bu faatu woon tey bu ñu xoolee kër gi gisee turu keneen ka dañuy jàpp ne moo ko moom bu fekkee màggee faatu yi ak njabootam bu leen neexee ne seen kër bàyyee ndax turama ci nekk kon yu mel noonu daa war a leer lu ci nit def na leer lu ngeen jege lu ngeen juboo na leer ngir ëllëg a tax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jàng alquran ñu woo ko nee na mu daal di jóg dagg ko te jeexalut aay ba luy àtte ba te faaw ñu xam ki koy woo bu fekkee wuy ji ki koy woo farata la booba da ko war a dagg xëy na àggale aaya bi nag taxaw fi ñu war taxaw ci teggi ni jàng la bokk jékki-jékki dagg ko rek waaye nag jàng alxuraan ji ci foofu noonu du farata ci moom te bu dee way juróomi koy woo wuy ji ko farata la ñu ngi àjji daal kon ci ki koy wokkal la ak lu ci mën a xew nag bu fekkee ne aaya ba muy jàng guddul lool ba nga xam ne nii mën na koo àggale wuy ji te du xëtt ndigal du def lu ñuy tere su boobaa mën naa boole ñaar yi yëpp muy li gën wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñetti sëriñ yi di cheikhu taalim ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya ndax nit ki mën naa am benn ci yooyu bu nag wutar beneen ci keneen yooyu ay dagare la tolloowuñ du it yu nit ñi defoon benn yoon cheikhu taalim moo jiitu nit ki day jàng ba xam di ci suluk nag ci lañ koy tarbiya ngir mu yéeg bàgg fa mu jëm ak tarxiya kon daa am loo xam ne moo war a jiitu bi ci des it loolu ci nekk am na ku ko man bu fekkee ne am na kenn koo xam ne mën na yëpp mu jàng bu jàngee ba noppi ñu tarbiya ko tarxiya ko bu fekkee kii daa mën a jàngale rek am kenn koo xam ne moo mën a tarbiya bu jàngee ba noppi dem tarbiya bu noppee dem tarxiya ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj jaarab xaalis bi ñu may góor mu takk ko ñaata gramme lay doon. waaw li ñu may góor mu takk ko ci jaar du mooy benn jaarab xaalis boo xam ne ñaari dërham yi sharia lay tollool ñaari dirham loolu nag juróom benn gramme la yu manqué tuuti maanaam soriwul daal juróom benn gramme kon juróom benn gramme mbaa lu ko yées lañ ko may mu takk ko ci ab jaarab xaalis benn jaar lay doon it nag wallahu taala alam. mbokk mi la nee na fañ nekk ñoom ci Europe
waxtu yi nee na géej gi day guddi day dem ba 11 heures yooyu nee na nit ki nag bu doon koor ñaare bu jullegee ba noppi dinaa fi la dina dem ba minuit muy laaj ba xam ndax loolu amul àq ci soxnaam waaw ab julli liñ ko sant mu jox boroomam àqam jox njabootam àqam jox boppam àqam di li nga xam ne suñu borom ak moom nag moo santaane bu Ramadan dikkee ñu yokk lu baax la ci def moo santaane it bëgg jullit bi fonk dinaa fi la guddi xiyaamul layli ci koor ak budul koor dañ ko gën a taamu nag ci koor waaye waxtu yëpp lañ ko bëgg kon yu mel noonu moom bu koy def te di ko yamale mën na caa def lu yem kon joxoon na yàlla li mu yàlla mu def ci kem kàttanam waaye dana mën a jox njabootam it seen àq jiñ moom kon li war nit ki daal mooy mu boole yëpp li ko yàlla sant mu nekkee kem kàttanam waaye nag fas yéene jox ak njabootam seen àq seen kem kàttanam wallahu taala alam mbokk mi laaj bëgg ko leeral diggante idda ak teñ ji teñ ji aw melo la wuy ànd ak idda idda nag mooy loo xam ne saa bu ëpp sëy tase idda war na bu fekkee ak jote amoon na wala sax faatu am nit bu borom këram faatoo jigéen moo xam jote nañ moo xam jotewuñ war naa iddawu 4 weer ak fukki fan waaye idda jooju nag day ànd ak teñ ji mooy ñaawlu gi mu ñaawlu nga xam du sol yére rafet du takk ay takkaay du xeeñoo ay gët du taal ay cuuraay ba idda jamaat loolu moo tudd teñ ji kon ci biir idda ji lay nekk ku borom këram faatu moo koy def 4 weer ak fukki fan lay iddawu idda gi ànd ak teñ ji idday kese nag mooy kuñ fase ab sëy mu tas ci sëy bi nga xam ne borom kër bu faatuwut kooku day iddawu 3 laab mbaa 3 weer mbaa bu fekkee da ëmb su amee doom idda jooju nag du ànd ak teñ ji moom dañuy sant sax jigéen ñi bu dee yenn xeeti fase yi dañuy bëgg muy defaru ngir borom këram xelam maa demaat ci moom kon teñ ji mooy melokaan wi ànd ak idda yi ku borom këram faatu muy iddawu 4 weer ak fukki fan bu fekkee ëmbut bu ëmbee iddaam mooy booba mi am doom lu mu gàtt-gàtt ak lu mu yàgg-yàgg mooy doon iddaam te day ànd ak teñ ji bu fekkee ne borom këram faatu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne way juróom moo ko yónni ne ko làmbal ci sa poos nangam dem jëndal ma ci sàngara muy laaj loolu ci dina wax diine day wax ne kenn du topp mbindeef ci loo xam ne mooy yàlla la yàlla nag moo ne bu leen jàppalante ci bàkkaar naan sàngara bàkkaar la kenn waru ci jàppale kenn way jur li ñuy rëy wàcc waaye di ko jëndal sàngara moo xam moo la jox xaalis wala joxu la xaalis dëgganut ci ab jullit bu li ko def ndax naan sàngara dëgganut kon bu ko dee jëndal ma ngi koy jàppale ci naan sàngara bu doon ab yéefar sax nag ci misaal bu fekkoon te nit ki daa am soxna soo doon ab yéefar moo ko war a dundal waaye waru koo jëndal sàngara su soxna si wutee sàngaram di ko naan nag du ko sañ a tere waaye sañu ko jëndal moom ndax moom boobaa da koy dimbale ci mooy yàlla kon rawatina ku dib jullit yoo xam ne sàngara lislaam da ko koo tere kon moom koy pexe yam war a def sax bàyyi sàngara la war a def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam dafa bari xaalis nee na bis bi doomam juddu woon ñëw nee na mu jël lu cher may ko ndax loolu sañ na ko waaye nit bu amee alal sañ naa may doom alal ju ko amal njëriñ waaye na fekk nag may ko doom yëpp bu fekkee ay doom yu bari la am daal tànn ci ñenn wala kenn may ko bàyyi ñu ci des moom dëgganut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci moom di ko may di may doomam ab tool bëgg yonent alayhi salaam seere ko yéen da ko laaj ne ko ndax am nga yeneen doom mu ne ko waaw mu ne ko ndax may nga leen lu mel nii mu ne ko déedéet mu ne ko bu ma seere loo man du ma seere ak jeng fekkee daal ay benn doom la yor nag sañ na ko bu dee ay doom la sañ na ko waaye nag na leen may lu leen amal njëriñ bu dee alal joo xam ne wala kër la boo léegi ñu mën leen a jëriñ wala alal joo xam ne buñ ko dencee bu demee soxla mën ko caa faj loolu dara nekk ci ndax toppatoo njaboot la it fexew sa njaboot duñ tumuranke loolu aw yiw la waaye nag na tegu ci maandu buy jox na jox ñëpp bu dee def lu baax moom sa njaboot ñoo ci gën a yee ak say bokk ci ñeneen ci jàmbur wallahu taala alam mbokk mi laaj ne dañoo wax ne nit moo war a yor ay way juróom bu ñu amut ne ndax jigéen moom bu fekkee ne way juróom bu jigéen dafa amul borom kër te amul ko ko yor ndax way juróom doomam ju jigéen mën na koo yor ak way juróom bu góor it
waaw ay waajur de bu ñu néewee doole seeni doom a leen war a yor seeni doom a leen war a yor doom yooyu nag ay góor ak jigéen ñëpp ñu ngi ci biir ku ci man rek nga xam ne am nga loo yore sa bopp mu des war nga caa yor sa waajur nga ne amul bu dee kenn la mu def ko buñ dee ñaar ñu bokk ko bu ko ci kenn mënta gàddu kon nañ ko war a bokk kon ni ñu sante doom ju góor mu yor ay waajuram mu góor waru jigéen ko noonu la ñu sante doom ju jigéen ji bu fekkee ne mën na ko wallahu taala alam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey siyaar